صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. màndarga mi nga xam ni noonu la ñuy xamee nitu yàlla piir mooy jël dundam gépp jox ko borom bi tabaraka taala. nitu yàlla piir day fonk julli waaye day fonk jaamu yàlla lool nga xam ni tey bu duggoon ci am ndox sax bu naree faat waxtu borom bi jaral na ko mu julli ci biir ndox ma. allahu akbar. bu nekkan ci sedd bu tar ndox ma sedd guy te mu ragal a jàpp te ñëpp ragal a jàpp moom bëgg yàlla da koy jaral mu jàpp ci ndox mu sedd ma génn ca seddaay bi dem julli ji. naka noonu it bu nekkee it nitu yàlla bu nekkee it ci jamonoy tartar dara mënta dox diggam ak boromam. kon rawatina sun jàmbaar ji di Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu nga xam ni yàlla xamaloon na ko lu bari ci suuf yi nga xam ni borom bi dafay nangu ñaan. moo tax dëkk bu mosaana dem li muy njëkk a def mooy julli ñaari rakka. dañu gis ni Sëñ Tuubaa barab bu mu julli barab boobee barab bu yàlla gërëm na. allahu akbar. ak barab ba lum tar lum bari ay fitna ak i mettit teew ko julli. loolu lépp nag mi ngi ko sukkandiku ci aaya bi yàlla di wax ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. allahu akbar. borom bi nee na nit yàlla yi wëliw yàlla yi bu leen ragal bu leen jàq bu leen tiit. moo tax wëliw yàlla du jàq du tiit du ragal borom bi mi ngi ànd ak ñoom. nit yàlla du jàq du tiit du ragal. nga xam ni Sëñ Tuubaa baraana barab bu mu dem tubaab bi aaye ko fa jaamu yàlla ak julli waaye li muy njëkk def mooy julli ñaar rakka doo ko wax soxlaam. lu ci mel ni jeewal lu ci mel ni kokki lu ci mel ni mbakki bari ak yeneen ak yeneen. waaye day wax ci tiiram bu ñuy wax xoqal bu ko aw ala saadaati amwaatin tabkil araadi alayhim kasamawaati. nee na xoqa yey na xoqa yell na. lan moo yell mu ni jooy gaa yu baax yooyee nga xam ni seen dund gépp dañ koo joxoon suñu boroom. nee na ñooñu suuf da leen di jooy asamaan di juróom-ñaar da leen di jooy. kon nga mën cee dégg ni kon Sëñ Tuubaa barab yam daan julli suuf soosee ñoo ngi koy jooy. ndax nitu yàlla ga day wax ni nit bu dee jaamu yàlla ci barab bu demee ba ak ruuxam di fa jóge suuf sa day jooy yuuxu ndax du bëgg ruuxu gu waaju baax joojee génn ca barab ba. Allah kon mën nga Sëñ Tuubaa barab bu mu musa jaar julli fa barab baa ngi koy jooy. kon lu mel noonu ku ko xam di nga sol saw dàll Sëñ Tuubaa fu mu musa julli da nga fa jaamu yàlla julli fa fanaan fa jooy fa. bu la yàlla dimbalee boo amee saw ñaq da nga defar barab ba da nga ko ormaal. allahu akbar. ndax nag wa man yu'azzim xurumatullah fa huwa xayrullah wa man yu'azzim min sha'airillah fa innaha min taqwal qulub. allahu akbar. yii dafa am barab yoo xam ne yàlla moo leen ormaal ku leen ormaal yàlla ormaal la.
te di màggal barab bi yàlla ormaal nee na bokk na ci màndargam ragal yàlla ak màndargam dëgg gëm yàlla ci moo tax kon alaaji docteur Balla Mbàkke Mbuub lii ngay def muy jéego yu am solo yoo xam ni bu ëllëgee bu la ci saa borom fayee aw yiw ku ne xaj na ci ndax mu arrixoo ne dañuy wax ni képp kuy taarixal waaju baax di nga fi yàgg di nga gudd fan képp kuy taarixal waaju baax di fàttaliku waaju baax suñu borom dana la yoole ndax nag fu ñuy waxtaane nit yàlla yi ak di leen fàttaliku seeni jaar-jaar borom bi dafa sotti yiw ak teraanga ba keroog ñuy noppi te surtout ma jëmmal loo xam ni ay at mën na fay nekk ku fa ñëw mën faa jaamu yàlla nga def ko ci saw ñaq ci sa doole ci sa man-man ak ñi nga xam ne ñoo la ciy jàppale ñu ngay ñaanal yàlla yàlla dëggal la ci lii yàlla barke liggéey bi te taas ñu ci barke Cheikh Khadim yàlla barke lépp. keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak Muhammada Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dëkki segro dal de jaari Tuuba